bismillah. Islam ji ñàkkati na mbër maa ngi ma sawu kon njabootul islam gi maam Cheikh Mbay ku tedd ko woon. xibaaru delloom gi daa doon tiis ci àdduna ji ndax ab dayoom ca la war ca démb ak tey jii. moo doon Baay Saam ndonoom laat mat ci wàllu yi biir xam-xam ba jaamu ga ak laa biir ga yitte ju far kenn xamul lu matul ci fim taxaw maam Cheikh daa yokk sax la fi woon ci baax ki lee dib Cheikh. daa sàmm lislaam te yeewoom tax na noon ya di sooy seen pexe yay gàntu ngir fugloom ga fenn du nooy. daa sapp àddina xam pas-pas yi xam fa mu jëm way yàq yeeg lañu lal maam Cheikh a fekk lañu lëm xam démb xam tey di màndargaal lu jëm ca ëllëg kenn deful lu ko raw maam Cheikh a tax tey jag. kàddoom ga kuy teewlu settantal na xam ni dayoom ci xam-xam ak yewu daa kaamil di gën gi xakim. téewul woyof gaag te beem gaag kit xikam ba mu yor ak maslaxam tax ku baax sopp ko sopp gu far. tiijaani xaadiri ak saaseli yu yemook murid yi fi mu teew ñu gis seen cër ca moom du ko fag. yàlla na way aljanaak njëndam ya faatu gi doon ak noppaloom ni ko daam ñaane ca ñaan ganu miin. wala jaalil mawta rahatin wa mafrahatan min kulli sharin wa karbin daaqiyallahu bi jaahi xaadimi wal maxduumi jóori julleeg sëlmal na sax fa ca ñoom te dàmme nag ñi ko fekk barke Borom Tuubaa.